bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp yéen ñi teew fii ci jataay bi kàddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati nag dañ koy yëkkati ci turu jëwriñu Cheikh Fall ji di sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda waaw li tax nu di koy yëkkati ci turam moom la Cheikh Modou Mountakha woowoon sant ko mu ànd ak njabootu Cheikh Fall gépp saytul ko war ma ci dëkk bu sell bii di Touba li nu dajale fii tey nag bokk ci li nga xam ne liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy dox ngir jëfe ndigal loolu li nga xam ne moom la Serigne Mountakha joxoon Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ak njabootu maam Cheikh Fall gi ñu jàpp ni ndigal loolu képp ku di murit ndigal loolu yaa ngi ci biir dafa tudd rek njabootu Cheikh Fall gi waaye li nu di ay taalibe féetewoo di ay taalibe rek tax mu tudd leen te nun ñëpp ay taalibe képp lañ bëgg a doon kon kàddu yi dañ koy yëkkati ci turam ndax jataay bii yëg na ko xam na li ci xew bu ngeen gisee mu xaw a yeex tuuti dafa am lu ñu doon waxtaane loo xam ni lépp mi ngi jëm ci bañ a génn ci benn anam li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi digal ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey muy liggéey boo xam ne bañ ko tàmbalee ak léegi fuñ ci toll rek dégg ngeen ko ba ko sëriñ bi digleegut booba kenn déggul woon kenn ko bokk ci njabootu Cheikh Fall ne ci bi ko sëriñ bi diglee ngeen tàmbalee dégg ñu nekk ci ni nu baaxoo lépp lu nu sëriñ bi digal fas yéene nañ koo jëfe ndax loolu moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi waaye dëkk bii dëkkub sëñ Touba la waaye nun ñii di njabootu sëñ Touba ñoo fi dëkk boo gisee jataay bii nag ñu di ci jël kàddu di wax ci liggéey bii dafa am lu xew tey jii bi mu xewee nu am luñ ci jàngat lu baree bari liñ ci jàngat bokk na ci dafa bokkoon ci ndigal yi nu Cheikh Modou Mountakha joxoon mooy lu nu mën ci waxtaan ak njaboot gii nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi lu nu mën ci waxtaan ak murit yi walla ñi dëkk biir Touba nu di ko waxtaan ak ñoom di ko labirante ak ñoom ngir lii nga xam ne moom la bëgg nu sàmmal ko war may dëkk bii nga xam ne amul lu moom loolee nu am ko mu mel ni kon lii nu def day la war a mujj ci doxin wi muy fekk ñoo xam ne juyoon nañ ak ndigal li ñu jàpp leen andi leen fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall am lu ñu leen teg ngir bu ëllëgee nu mën koo def nu gis ni tey jii mbooloo mi fi daje bari na lool te ñi nga xam ne ñoo ci ëpp dafa doon ñoo xam ne lañ leen téye fii mooy juyoo gu nu juyoo ak ndigali sëriñ bi ci wàllu football ni ko sëriñ bi waxee kenn ku ne dégg na ni sëriñ bi wax na ni football de bu sañoon duñu ko defee ci dëkk bi bokkoon na sa ay yëngu yoo xam ne moom la ñuy tuddee manifester walla lépp lu mën a loo xam ne ndam walla ñàkk ndam ci joŋante ba mën na koo jur looloo waral dafa bokk ci poñ yi benn boo xam ne tax na bis bu set dina am ci kuréel yi nga xam ne sëriñ bi tànn na ko ñoo xam ne daañu leen defal essence ci ay oto ñu génn topp dëkk bi di xool lépp loo xam ne wuute na ak liy bëgguk sëriñ bi ci worma ji loolee buñ ko gisee lañ ca war a maslaa nu maslaa ko lañ sa mënta maslaa nu indi ko ba fii nu waxtaane ko fi li tax nag ñoom ñii ñu jàpp leen andi leen fii dafay mel ne lu jiitu lii di xew kilifa yi nga xam ne ñoo jiite worma ji ba nu yëgee xew-xew bii am na ñu jokkool ci ñi nga xam ne ñooy njiit ci ñi nga xam ne ñooy fas yéene woon a dem football yi ba nu jokkook ñoom it fàttali nañ leen li nga xam ne waruñu koo fàtte muy worma ji ndax sëriñ bee waxaloon boppam ne lii ku ko mënta ñàkk a def na nga génn sa biti defe ji ko fa amaana génn nañ dem defe ji ko feneen muy dem nañ ba Mbàkke defe ko fa waaye bu nu noppee sa loolee la gënoon a jekk gën a rafet mooy nu solaat seen i yére ba jekk duggaat seen i oto ñëw egg si toog bu fekkee ni mënta ñàkk ab yëngutu ñu yëngutoo ko foofee bu noppee ñu noppi sax loolu bokkoon na si li nga xam ne ñii di kilifay worma yi
soññante woon nañ ko lu jiitu xew-xew bi di am waxoon nañ leen ko waaye mu mel ne lan waxoon ni terewul lii am mu nuroog ni kon la ñu sàkk woon ci ñoom dañ koo gàntal wala dañ koo nërutoon a def wala dañoo amutoon yéene def ko looloo waral ñoom it ñu teew foofa daal di leen di fab andi leen fii ban leen indee fii biig lañ fi ñëw bi ko kilifa yi yëgee ñoom kilifa yi ñoo sàkk woon ñu ne dañoo bëgg lu nu man si jot kilifa yi ñii nga xam ne ñoo fi ñëw ñu jot seeni kilifa ñu teew bu nu mënee jot si ña jiite quartier yooyee ñoom it ñu teew bu nu mënee jot si mboolem koo xam ne yaa ngi yëngu si wàllu football muy association yi fi nekk te nga xam ne ñi ngi yëngu si wàllu football bu ñu leen mënee jotit ñu jot leen lañ ci jublu woon mooy bëgg a labirante ak yéen ñu bañ a fàtte ni ñun liggéeyal sëñ Touba rek moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi maa ngi jégalu damaa xaw a soj jëfe ndigalu sëñ Touba moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi ñun ñi ñëpp lenn rek moo war a doon sunub yëngatu mooy ku baax kii fi ne di Cheikh Modou Mountakha di ndonal sëñ Touba ñu fexe ba mu am ndam ci li muy sàkku si ko sëñ Touba waaye bu fekkee danoo jóg di dox ci lu juyoog la mu wax moom nanu jàpp ni ñun suñu amee ndam ndaw yii nga xam ni dañoo juyoog ndigal li ndaw yi suñu amee ndam kon sëñ Mountakha ñàkk na ndam loolu yaakaar naa dégg-déggu murit kenn waru koo nangoo dégg ak lu nu tuuti tuuti ak lu nu doon doon ay ndaw sunu yaakaar dara génnu ci sëñ Touba dëkk bii lu nu néew néew xam-xam ñu xam ne sëñ Touba bi mu koy sanc am na lu taxoon ma di ko sanc lu nit mën a doon bu faatoo sa àll ba sax bëgg nu indi ko Touba ndax yërmande jum fi yaakaar xam ni sëñ Touba def na ko fi te am na fi sëñ Touba mi nu yaakaar dig nu àddina ak àllaaxira ak texe yombalal nu ko lool ci kaw nu mën a déggu méngoo ak li nga xam ne mooy ay ndigalam nu xam ne murit buy dox di dem benn baat képp ku tënk muy baatum ndigal loolu képp nu jigut ñàkk jëfe baatum ndigal képp moo nu jigut bu nu déggoon tey keneen ab jàmbur taxaw sa àll ba di wax ci Touba wala muy wax ci njabootuk sëñ Touba gi loo xam ne da koo gis mbaa da koo dégg ci lu ñaaw wala lu ñagas nun ñii ñëpp kenn ku ci nekk da nga àttana jaay sa bakkan te sëñ Touba digal ñu ci dëkkam bii ñu sàmmal ko war ma ji ñu lànk ne duñ ko sàmmal kenn ku ne nu mu la neex rek nga ne noonu nga laa koy doxee te bu dee bu rawatina ndaw yi yéen la sëñ Mountakha faral ndax sëñ Mountakha buy wax saa su ne yéen lay waxal ndaw yi yéen lay waxal ndax lii dafa jóge fu sori ngeen war koo taawu ñu taawu ko ba mu agsi fii ñu war koo wàcce seeni loxo ngeen war koo yóbbu fu sore bëkk démb la woote waat liggéeyu jumaa ji kenn ku ne si nun ñi ko fekke wutoon yaa ngi doon ñaan yàlla yaa ngi doon wax naan tey bu ma fekkoon ba ñuy tabax sooroor bii tey yéen am ngeen taw feexu fekke Cheikh Modou Mountakha woote waat liggéeyu jumaay Touba ji buñ doon wër sëñ Touba fii rek lañ koy fekk ñu mën a jaar ci wetu jumaa ji ak melokaan woo xam ne nekk ci ay kaar jóge sa football ba sol suñuy kilo taq ripp di yuuxoo ko tàccoo ko fecc te sëñ Mountakha wax ni nañ ma dimbali ci dëkk bii bu buñ fi football buñ fi manifester muy loo xam ne mënoo ko nëbb ndax manifestation kenn mënu koo nëbb benn bi mooy sëriñ bi ba mu waxee ni football aaye naa ko mooy football baaxut buñ ko def bu baaxoon mu ne acca duñ ko fi aaye dafay aaye jàng xasida aaye wu ko fi kon bu nee aaye naa fi football nun buñ amoon matadik di ko defit war nañ koo nëbb nag ndax kenn ku ne am nga ak matadi sëriñ Saliou Mbacké waxoon na ni ñàkk a mënal suñ bopp dara moo nu indi si sëñ Touba buñ mënaloon suñ bopp dara duñ ñëw si sëñ Touba ak matadi képp nu fi indi di sàkku sëriñ bi mottalil nu li matadi li matut bu nu mënta méngoog li sëñ bi digleet nan ko nëbb nëbb gi weesuwul suñu mënta ñàkk a football yi nu sol fii suñu mbub mu jekk dugg si oto yi dem ba Mbàkke buñ footballee summeeku football suñ footballee ba noppi ñu solaat suñuy yëre ñëw dikkaat suñuy kër
waaye duñ ko defee maa tay de duñ ko jëfee jëfi maa tay dañ koy defee jëfi ab taalibe mooy ki matadi rek dañoo matul di yaakaar ndimbalu sëñ Touba rek ak njëkkalam. waaye boo boo jugee fii sol sa kilote wala sa déguisement ne def yor ab association waajal say manifestation peinture say garab takk ay drapeau muy foofale ngay wane ni damaa am final ñu ne final bi ñan ñoo ko fool ñu ne équipe ba dëkk Touba nit ñi di ko dégg ci biti te sëñ Touba aaye football ci dëkk bi loolu murit bu ne war nga koo bañal sa bopp si sama xalaat bopp. ñun ñii kenn ku ne mën ngaa yënguti di dal mën ngaa jóg yëla bu saw yaram dara méttiwu la waaye bu la baanaam képp doon métti sam xel dem ci sëñ Touba. gis nga rek football kuñ ci mas a jàpp 5,000 lañ lay fayloo alamaan téele fii ba nga mën koo fay nga soog fee jóge waaye sëriñ bi joxe na ndigalul ñu nu jàpp ñëpp jéggal nañ leen fay wuñ leen dara li nu bëgg nag bu nu génnee fii nañ doon ay sàmmkatu worma loolu la sëriñ bi wax nañ doon ñu sàmmale worma yi nu xam ne ñun ak yéen a yem loolu la sëriñ bi wax. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu ñu santee yàlla suñu borom tabaraka wa taala julli ci yonteem bu tedd bi tey feddaliwaat suñu pas-pas ak suñu jaayante suñu diggante ak Cheikhul Khadim te di ko jaare ci murid bu mag ba di Cheikh Ibra Fall Lamp mi nga xam ni ba mu fasanteeg Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor ba jëmmi jamono ji pas-pas boobee day gën di dëgër. ñu mel ni nag dafa am kàddu yi ndigal rek yu ñu jot ak maslaa gu néew lay doon ndax sëriñ daam mii nga xam ni mooy rek kàddu sëriñ bi li mu leeral fii mu ne suta waxati loo xam ne des ko ci dolli waaye kon dañuy jottali kàddu yoo xam ni mi ngi bàyyi ko ci suñu kilifa gii di sëriñ daam Abdourahmane Fall mii nga xam ni moo fi jëmmi sëriñ bi te jiite jotaay bii ñu leen di feddali rek ne ñun fi ñu nekkoon démb nekk fa bërki démb foofee rek la ñu nekk. defe naa wax nañ ko ñu ne woon ci biir mosuñoo dégg lu jiitu ndigal lii di rot Baay Faal yi di am kenn ku ñuy jëflantee ci dëkk bi ci naan la melal nii wala melal nee ñun daal melokaan wa Cheikh Ibra Fall Lamp meloon ci digganteem ak Serigne Touba loolu la ñuy fas yéene cuub suñuy jëmm mel noonu ñun di ko doxe képp ku ñu ca fekk danañ fexe daal ba xeeñoo gëtt goo xam ni képp koo xam ne lu baax wala xet gu neex ngay xeeñtu loolee mën nañ la caa wàll ba nga fekk suñu ci te loola mooy jël suñu lépp muy suñu yëngoog lépp jooyal ko jëmale ko ci Serigne Touba te jaare ko nag ci ko na ko Cheikh Ibra Fall daan defee Serigne bi nag la ñu miinoon mu di ñu ko liggéeyloo lu mel ni bokku ci woon ay tool la ñu daan liggéeyloo di ñu koy joxe addiye di ñu toggalooy ndogu ak i tabaski ak leneen ak leneen liit nag bi mu demee boros ci Serigne bi ni ko sëñ daam waxe boobee la ñu futtiku sol mbubb moo xam itam dañoo fas yéene baatub Serigne Touba boobee di Cheikh Mamadou Mountakha mu sax dàkk te ñu jiit nag ca ña koy saxal sëñ daam nag leeral na lépp kon nañu maase tuub te delluwaat ci sunu borom te xam ne lii sëriñ bi bëgg rek mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg mooy li sëriñ Tuubaa bëgg moom la sunu borom bëgg santaani wu fi lenn lu bokkut ak loolu ndax ku ne xam na ne am po dafa araam te xaqiqatul abasi kulla lahabi xat manaat minhu shariatu nabi fo mépp po moo xam ne sariya da koy tere rek loole muy dëgg-dëgg am po bu ñu ne nag lii duñu ci mën a ñàkk a dellu ba tax ñu ñàkk a tuub ndax kat tuub nit ki da ko war a def nañu tuub dellu ci sunu borom te fas yéene nekk ci lii sëriñ bëgg ndax wa tarkuka tawbata xaw fa an taot ilal mahasi kaydu iblisa marit maanaam gëm ni man du ma mën a ñàkk a dellu ci li ma defoon dana ma yóbbee du ma tuub loolee pexem iblis la te képp koo xam ne tam yaa ngi jàpp ci lii ba lii di sotti na nga xam ne kenn jiituwu la ca loola bokk na ci oto yi nga xam ni ñoom ñooy transporter nit ñi ñuy dugg ci dëkk bi di def yëngu-yëngu yu mel noonu ñooñee ca la ñu bokk bu ñu fexe woon nag ba bépp chauffeur wala transporteur otoom dootul nangu muy transporter kenn kuy def loo xam ne mu nga wut ak li sëriñ bi bëgg loole dana bokk ci li yombal ni ñuy teree liggéey bi ñu ci baree bari ñi leen encadré du ñu ay football kat waaye ñoom xaj na ñoo leen di defale moyen di leen taxaw loolee tam nañu ko moytu ndax kat wa man xaala wa man ahaana man xaddik tasak xilman wa maa li xayri duniyaahu talab fa innahu sharakahu fi ma janaaka baihi shayfi li lisin kamuna ki fekk sàcc bi mu jug di dem di sàcc nga jël jaasi abal ko wala nga jaay ko yow moomee mënoo génn ci loola waaw te bàkkaarub jëw sax dañ ne yemut ci
wala tazunna anna zanbal xiiba yaxtasu bil qaa'ili fil musiba kii jëw bul jàpp ni maanaam bàkkaar ba mi ngi yem ci moom yow mi koy déglu sax te xam ne ay jëw la yaa nga ci kon loola li ma jubloo wax mooy ñii li ñuy def ay tout tànkan ci yoo xam ñi leen jege war nañ leen a mën a encadrer ci leneen fexe ñu dugg ci kuréeli xasida yi di def leneen ak leneen tañ moytandiku lii ku dem nag ba maanaam mënoo ko ñàkk a def ni ko sëriñ daam waxee léegi sëriñ bi moom teg na ay doxalin ba wax nañ ni ki sol équipement am di football yi jël ab jàllaabe mbaab xafsaan bu mel nii ma sol teg ko ci sax suñu rombee ñun suñu yónni ko ci su demee nag ba defi ko fa mu ko woon defee summee ko melaat na mu war a mel te buy dugg waaye nag di dugg ci dëkk bi defi mbooloo di defi puukare loolu day mel ni génnut def ko ci dëkk bi foofu rek la ñu nekk kon ñoo ngi gàttal kàddu yi di waaw li nga xam ne daal moo des ci seen kanam ñi ngi sàkku waaw ñoo ngi sàkku ngeen fas yéene bu leen ci dellu te tuub nag mooy boo tegee sa tànk ci xal wii boo ko teggee doo ko tegaate di ko tey moom la sëñ daam leeral léegi maanaam dañoo tëraloon dafa am règlement intérieur boo xam ni ñuy doxale ci liggéey bi mooy képp ku ñu jàpp ci football juróomi junni nga war a fay bi ñu xoolee lii nit ñi àgg nañ ci 130 et quelques personnes loolee dañ ko demoon oyofal ko ba bu doon fukki yoon ak juróom bàyyi nañ fukk ak ñeent yëpp waaw ndax àggoon na ci buñ ko fayee dana àgg ci 3 millions yu teg ñu wàññi woon ko ba àgg ci nañ leen jox loo xam dañ koy maslaa ci kenn ku nekk sax joxe juróomi téeméer ngir nit bu ñàkkee alalam dana xam ni ci lim ko ñàkk war na koo moytu ci seen yërmande ji ñoom ñii xam ni ñii seenu njaboot lañ te ñu bëgg leen jubbanti ngeen tegu ci aw yoon te lii bu mu leen dalate ñu waxaat ne ñoom nañ bàyyi lépp laajuñ leen benn dërëm waaye li ñu leen di laaj mooy ngeen am ak dogu ak takku ak pas-pas ci fas yéene sàmmale sëriñ bi dëkkam bii li mu bëgg ñu àndandoo ñun ñëpp ne ci ndax fii doomi taalibe yi doo nga fi nekk te kuñ ci ne jéyi ci sa bàmmeel gëm nga ni sëñ Touba moom nga fa yaakaar kon sëñ Touba moom ne ki ko fi nekkee di jëmmam te mat ko sëkk la mu bëgg ngir yàlla ak jëmmi sëriñ Touba ak jëmmi Cheikh Ibra Fall nañ ñu dimbali ñu tënku ci ñun nag fi ñu nekk rek mooy fii ñu ne li sëriñ bi bëgg daal ñun buñ doon dem bay jeexit ñun ci lañ nekk ci fas yéene loolu dana am ñi ngi wàcce foofu suñu kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.